Cheikh Super Diamono ñoom ñoo waroon bëree combat spécial waaye xam ngeen ne grand combat bi Moussa Ndoye la waroon dox ak Mbaye Gouy Gui. Moussa Ndoye dafa blessé Moussa Ndoye dafa blessé Armé bu Ngéwél ak Cheikh Super Diamono mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon ñoom ñoo waroon bëre combat spécial bi tey waaye grand combat bi dafa waroon dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui mbokk yi Moussa Ndoye dafa am blessure ñu jël combat bi def ko grand combat tey ci diggante Armé bu Ngéwél ak Cheikh Super Diamono arbitre baa ngi wax ak ñoom. arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre mu ngi consulter juge yi sifflé na Cheikh Super Diamono Armé bu Ngéwél arbitre baa ngi wax ak ñoom Armé toj na nen Armé dox na wuti ko combat bu nar a gaaw Armé dox na wuti ko Cheikh Super Diamono Armé bu Ngéwél ñaari mbër yaa ngi leewtoo samedi 27 juillet 2024 Baol production Assane Ndiaye 20 ans de Baol Armé sànni na léegi côté gauche ñu ngi leewtoo Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono Armé sànni na léegi beneen Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono ñu ngi damante ay baaraam Armé Cheikh Super Diamono ñu ngi leewtoo Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono Armé sànni na beneen jàppante nañ ay baaraam bàyyante nañ jàppante nañ Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono grand combat de la soirée arbitre yi wax ak ñoom Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono Armé sànni waat na main gauche dara amagul Cheikh rappel na ko daje nañ jàppante nañ Armé jàppul Cheikh da ko ndengeen jàpp ko ràcc Cheikh a ngi door Armé ngi door la ilaha illallah je wali lalla combat bu métti la ñuy bëri abi combat bu méttee métti la ilaha mais Armé liggéey na liggéey na ba bisaab tuuruwul ndax jël bi nga jël bu liggéey woon day daanu dëgg la arbitre sifflé waat na Armé ñam na ko ay coup yu bëri la ilaha illallah mais est-ce que Cheikh war na bàyyi Armé diriger combat bi déedéet du yoon waaw ñi ngay léewtoo du yoon ñi ngay léewtoo ñamante nañ nag moo tax ku nekk taxaw ñamante nañ ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ waaw Armé moom it na ko respecté Cheikh ndaanaan la de waaw Cheikh ndaanaan la tey waa géej waa dañ ko ëmb indi ko waaw ñii bërëb méttee métti sax na ko respecté rek dara amagul
Armé bu Ngéwél Cheikh Super Diamono. Cheikh daw na wuti ko Armé reculé. Armé mi xeex la andi de. damay ragal dóor mu daanu am ci de. Cheikh daje na ak moom Armé laj na ko. Armé bu Ngéwél jàpp la bëgg jàpp ngemb la bëgg. ndax loolu forum la mais est-ce que Cheikh dina ko ko may. du ko may du ko ko may. est-ce que Cheikh dina ko ko may. du ko ko may Cheikh dafa mel ni xam na ko de. xam na ko kay. Cheikh dafa mel ni xam na ko. xale yi xamante nañ. waaw xamante nañ bu baax a baax. xamante nañ Habib. ndax li muy jàppee ngemb Cheikh Super Diamono di arrière di daw. waaw laa xam ni xam na ko. da koy jàpp ndengeeñ ndax rek. loolu forum la. bañ mu jàpp. Armé jàpp ngemb forum la. jàpp mais Cheikh li muy Cheikh hypercute bi du baax ci moom de. Cheikh li muy nangu baaxul de. Cheikh dinañ la rey de. Cheikh Super Diamono dinañ la rey de. Cheikh moom it lim nangu baaxul. mais li mu sëgg moo yàgg si biir. te deful effort deful dara. looloo yàgg. mais hypercute yi métti la ko dóor ah. métti la jël. est-ce que Ardo amu ci wàll. oui mais sigiwul nag. Ardo gisu ko. mais ba léegi ñu ngi jàppante taxaw. mais Cheikh tamit dafa mel ni liggéey na. liggéey na. ndax ba poids bi nu mu meloon combat bee. waaw dafa mel ni da koo wàññi. waaw da koo wàññi. feeñ na entraîné na. liggéey na. ñaari mbër yëpp liggéey nañ. lim daj bu liggéeyuloon bàyyi. waaw ndax ñu ngi bëre combat métti. Armé am na lu muy tenté. Cheikh a ngi bañ. oui mais Babacar ñii ñu ngi bëre ah. xale yaa ngi bëre abi. non ñu ngi bëre métti waay. ñu ngi bëre. Cheikh jàppul fenn. Cheikh jàppul dafa langaamu rek. te loolu wóorul. wóorul. wóorul Cheikh Super Diamono dafa langaamu rek. Armé day dajale. Cheikh tenté na placage bi. waay génn nañ saako bi. Cheikh bañ na. Cheikh tamit liggéey na daal. ñaari mbër yëpp liggéey nañ. amateur yi instant ñëpp kontaan nañ. kontaan nañ. dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ. bëre nañ de. ñu ngi bëre métti. waaw day dem Ardo am na ci yoon. Ardo am na ci yoon. gaañu na. waxoon naa lu ko arbitre bi da koo gisul rek. waxoon nga ko. waaye ku yim jël mënta bañ a dem Ardo. dafa fekkoon mu sëgg. waaw. day dem Ardo. bëre nañ combat bu metti. Armé ci géew bi di ko xaar Cheikh dem na Ardo. Armé ngi jaayu. waaw Armé daa mel ni instant bi dafa jàpp confiance. jàpp na confiance. jàpp na confiance. jaayu na léegi. mu ngi may fàttali Ama Baldé Gris Bordeaux. bien sûr jaayu na léegi ay supporteram jóg. ndeysaan. Ardo day may nit confiance. dëgg la dëgg la. Ardo day may nit confiance. ndeysaan. mais da doon ndànk. na def ndànk. li muy bëree borom jom la. borom jom la Cheikh Super Diamono. borom jom la de. am na mbër bu dugg si. ah Valdo la. Valdo la. Valdo la. ndeysaan champion la. am vidéo si kaw Boy Dakar. champion la.
Cheikh dafa mel ni pare na. Cheikh Super Diamono ñëwaat na. Avertissement. ñoom ñaar ku ci nekk am na benn avertissement. waaye Thiatou Nguéweul lu muy def nii yow ah. moo ma jaaxal. kii daa fàtte protège bi. da koo fàtte. tey lamb. lamb ngi nii lu la ngay gis. mais arbitre bi sifflé waat na. sifflé waat na. Cheikh Super Diamono jóge na sat ardo ba ñëw. jugee na ñëwaat. nañ xool fu muy mujjee. waaw nañ xool fu muy mujjee. ñoom ñaar nee nañ teg. arbitre dañuy wax ak ñoom. arbitre bu Nguéweul Cheikh Super Diamono. ñoom ñaar ñëpp tibb nañ suuf raxasu. arbitre baa ngi wax ak ñoom. ñu ngi leewtoo dara amagul. Cheikh dox na wuti ko Armé replié wu taxawaat. Armé bu Nguéweul Cheikh Super Diamono. arbitre woowaat na leen. avertissement Armé bu Nguéweul. avertissement Cheikh Super Diamono passivité. arbitre sifflé waat na. Cheikh protège bi dafa wadoon mu foraat ko. sol leen seen protège bi pour yéen la. protège daa la tudd. moo gën ñu ciy door kenn muy jàll. arbitre bàyyi leen ñu ngi bëree. ah. Armé sànni na benn. sànni waat na. replié wu. Armé bu Nguéweul Cheikh Super Diamono. arbitre bàyyi leen rek. Armé bu Nguéweul Cheikh Super Diamono ñu ngay léetoo. mais ñaari mbër yi ni ñu doon def. daa mel dañoo wàññi. dañoo wàññi kay xam. coono da leen commencé. dañoo ñamante ba pare coono jafe na leen. ah baa dugal dóor mu daanu. baa dugal dóor mu daanu jël na ko. jàppante waat nañ. waaye Cheikh dañ koy gaañ. Bouye ñëwaat na de. Bouye ñëwaat na de dina ko gaañ. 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 Armé ngay dóor. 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 woy da nga war a fayu. ña ngay xeex. ah instant bi kontaan nañ. ña ngay xeex. ay waay lamb waay. ah. Armé mi soxor na de. woy. mais lamb ji neex na ah. lamb ji mi ngi fay grand combat bi de. neex na trop. mi ngi fay grand combat bi de. combat bu metti lañ bëre. Cheikh Super Diamono coup yu mu jël baaxul. non coup yu mu jël dafa bari. mais Armé bu Nguéweul fi nga jàpp noonu baaxul. baaxul de. fi nga jàpp noonu baaxul loo def da lay wuyu si. jàppul si dara waaw waaw. jàpp si dara. loolu du ngemu de li nga jàpp du ngemu de. déedéet. il faut loolu nga bàyyi si xel. Cheikh Super Diamono jàpp na si ngemu mais yow jàppoo si ngemu. jàppul ci dara. mais ñaari mbër yëpp liggéey nañ. dañoo liggéey ñoom ñaar. mbër yëpp liggéey nañ. jël na ko. jël na ko. jël na ko. Cheikh daan na ko. Cheikh daan na ko. Cheikh Super Diamono daan na ko. Cheikh Super Diamono daan na ko. Cheikh daan na ko. Cheikh Super
Cheikh Super Diamono daan na ko. daan na ko. Cheikh champion la. waaw Armé lii lu mu bëre baaxul. kenn xamul lii lan la. ah Armé lu mu bëre baaxul. kenn xamul lii lan la. mais Cheikh Super Diamono gën la ah. champion la waxoon naa la ko dafa ñeme lu. waaw waxoon nga ko. dafa am jom. dafa am jom. ndax ku yu mu jël dafa bari. dafa bari trop ku yu mu jël moo bari. ba pare mu résister ko. waaw. ñëw ba léegi waa ji daan ko. tey Guédiawaye amati na ndam. xoolal lii. wuy lii moo coach bi. lii rafet na. Guédiawaye ndam lu rëy la am. Cheikh champion la. góor yàlla dëgg la. góor yàlla dëgg la. waaye jël na coup yu metti. Lirou Diane ngoog. Lirou ngoog.